asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corrigé de la Strada ci Kouthie maa ngi leen di ziar bu baax a baax bon tey ñu ñoo continuer demande intégrative yi ñu doon leeral ci Kouthie 2022 bi jëm kaw tey nag ñu war a waxtaanee discipline doganale maanaam li nga xam ne moo jëm ci wàllum douane dogana douane benn bref résumé rek mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a protéger économie bi sàmm économie réew bu fekkonte ne amul douane lu neex waay dugal lu neex waay génnee économie bi du dox ma jox la misaal bu gàtt yow mi nga xam ne yaay baykat bi nekk Sénégal di bay soble si boo ko bayee ba pare ba def ci say dépenses yi nga war a def yëpp ba daal di koy witt léegi daal di koy mën a war a jaay ba demee ba def lépp yow normalement 1000 francs nga ko mën a jaay kilo pour génn ci exemple léegi am koo xam ne daa dem ci feneen comme mu dem par exemple Maroc jënd fa soble soo xam ne bu duggee Sénégal dana ko mën a jaay 600 francs kilo loolu bu fekkee douane defal intervention ci domaine boobu yow da nga bañ sa soble doo ko jaay parce que 1000 francs rek nga ko mën a jaay pour génn ci kee mën a dem jëndee feneen ñëw jaayee ko 500 francs wala 600 francs léegi nag douane li mu fi def mooy soit mu téye kooku ne doo dugg parce que soble si Sénégal il faut ñu jaay ko ba mu jeex te baykat yi faw ñu jaay wala bu koy bàyyi mu dugg yi mu tegal ko taxe yoo xam ne bu ko fayee du mën a yàqal ki nga xam ne moo ne Sénégal kon douanier moom économie bi lay protéger léegi réew mu nekk am na territoire doganale am ab frontière am mais nag Union européenne pays yi nga xam ne ñoo ko composé ñoom dañoo def benn bloc am seeni territoire nga xam ni territoire doganale européen lañ koy wooye dina ci am réew yoo xam ne nag ñoom dañuy bokk politiquement cim réew waaye de point de vue économique wala douanier duñ bokk ci réew mooma moo tax mu indi la demande bii nii mais danaa ko leeral maanaam dangay gis dëkk boo xam ni ci Italie la bokk mais boo ci doon dem tey da ngay jéggi réew pour dem fa da ngay dugg cim réew pour dem fa xam nga kon boo fay dem da ngay jéggi frontière malgré politiquement nag italiens yi xeex nañ ba boole ko seen bopp mais boo fay dem da ngay am foo jaar soog faa dem léegi pour jox leen exemple misaal ci loolee nga xamante ni mooy territoire boo xam ni dafa bokk cim réew politiquement mais géographiquement bokkul ci réew moomu damay dem ci map bi léegi bu ñu demee ci map bi carte Italie ngi nii Italie fii nga commencé ci suuf lépp ci Italie la bokk lépp ci Italie la bokk ba fii waaw après boo jégee dugg Svizzera mais dafa am dëkk bu ne fi bu ñuy wax Campione d'Italia xaaral ma agrandir ko pour ñu xool ko bu baax gis nga frontière italienne dañ ko rëdd gis nga rëdd wu ñuul bi ngeen gis nii boo ko toppee lépp ci biir Italie la bokk li ci biir Italie la li ko jéggi génn Italie gis nga frontière yaa ngi nii léegi nag boo agrandir carte bu baax a baax da ngay gis ni Campione d'Italia dafa jéggi frontière italien boo ñëwee ba fii ci frontière bi da ngay kii soo ko dugg ci territoire Svizzera ngay dugg mais Campione d'Italia ci Italie la bokk mais ci Svizzera la nekk maanaam politiquement Italie la bokk mais géographiquement daa nekk Suisse léegi dañuy wax ni demande bi dafa am dal 1° gennaio 2020 è mutato lo statut doganale di Campione d'Italia mu ne à partir du 1er janvier 2020 statut douanier bu Campione d'Italia dafa am changement yi mutato dafa am changement ndax bu njëkk bokkutoon ci territorio doganale europeo léegi nag dafa bokk ci territorio doganale europeo mu ne à partir dal 1° gennaio 2020 Campione d'Italia è entrato a far parte del territorio doganale dell'Unione Europea waaw dafa bokk léegi ci territoire douanier Union européenne léegi mu jàll ci régime doganal yi régime doganal ay régime la maanaam ay contrôle douanier la yoo xam ne day jëm ci merce transportu merce bagage yu jóge ci réew dem ci beneen réew léegi nag dafa wax ci demande bi ni il transito tra due stati UE maanaam déplacement ci diggante ñaari pays yu bokk ci Union européenne di tipo esterno et un régime doganale boo xam ne type externe la mooy par exemple misaal bi may joxe mooy
comme véhicule transport boo xam ne dafa jógee su Russie, xam nga Russie bokkul ci Union européenne, léegi dugg Allemagne pour dem Italie. xam nga dugg Allemagne pour dem Italie tra due state UE la, mais type esterno ndax Russie la jóge, loolu ab régime doganale la, loolu ci régime doganale yi ci nga koy boole. léegi ñu daal di jàll ci